5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Ciré Clédor Ly dañ koy yóbbu fële nga xamante ne moom mooy à l'extérieur. suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di fi nag teewloo xibaar ñuy jot rek ci xibaar yi li sax di ñu xamal ni kile di maître Clédor Ciré Ly moomee di avocat Ousmane Sonko jamono ji nag ñu ngi koy évacuer rek mu dem foofee nag ca réewu France daal di faju ji ginnaaw nag li dal ci moom rek démb loolee nag jëm rek ci procès ba amoon rek ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang ginnaaw biñ leen sànni rek ay lacrymogène ngir mën leen yóbbu foofee nag ca tribunal ba ngir ñu wuy ji mu mel ni sax lu nu mel nag moom ay jafe-jafe sax la ko mujjee indi ci wàllu wérgu yaramam ba ñuy xamal ni sax mi ngi noone nag ñu yóbbu ca France ngir daal di koy faji waaye ki de nag di client wam bi Ousmane Sonko nag moom dañ ko lànkal lu nu mel ndax ñu ngi wax ni rek dafa nekk sous résidence surveillée maanaam nag dañ ko rek teggat fi mu nekk nii te yoon bi moo ko daal di teggat kon mayu ko mu daal di génn réew mi moo waral nag mu nekk file nag ñu daal di koy fàcc kookee di Ousmane Sonko.